yenn avocat yu ñëwoon sax waaye mënuñu koo gis ñu daal di dellu ñu ni ñu xëy na bu ñu toogee ba fileeg ñaari fan dinañu ko delloo ci sagoom dina dellu ci sagoom ñu ngeen mën a gisanteeg moom. tey jii di vendredi 25 août ñu xëy dem service réanimation boobu fekk fa Ousmane Sonko tey nag moom gis nañ ko waaye bu nu sañoon de bu nu xamoon ne noonu lañ koy fekkee ñu def nañ ñu defoon àllarba ndax Ousmane Sonko bee ñu gis Ousmane Sonko ñun xàmmeewuñ ko waaye moom it xàmmeewuñ Ousmane Sonko bu sonn Ousmane Sonko bi nga xam ne waa ju jàmbaare jooju nga xam ne bëggul ku ko yërëm ñu fekk ko mu nekk ci beneen état boo xam ne xàmmeewul dara ba yegg na ci ñun ñii ci sunu bopp mënuñu ko woon a jox sax yóbbanteem bi nga xam ne sëriñam bu baax bi moom la ko jox bi ñu ñëwee ñu xamal ñu ni mënul dara mu nga tëdd ñu door a wëlbatiku daal di ñëw bi ñu ñëwee nag suñu xol neexul ga te na ngeen ñu jéggal ci liñ leen guddee woo waaye loolu ñu gis tey ci suba mënuñu ko woon a tëddaale dañu am obligation informer l'opinion interpeller une fois de plus les autorités du Sénégal wax leen ne bakkan kenn du ko foye bakkan lu muy jaay lam Ousmane Sonko su fekkoon ne dañ ne dafay user de son droit constitutionnel de son droit de résistance ba def grève de la faim léegi nekkatul résistance nekkatul grève de la faim c'est sa vie qui est en jeu c'est sa vie mooy environnement carcéral mënatu cee nekk te loolu na ku nekk jël ay responsabilités mais Ousmane Sonko miim ñu gis tey ci suba te service de réanimation mënatu la nekk ci environnement carcéral loolu nag kenn mënu ko tëddaale loolu kenn mënu ko toogaale bëggatuñu dara ci àddina ndax tey jii ku jur doom rek xam nga ne lee metti na kuy bàyyi doom rek xam nga ne loolu metti na xol bu metti nag la ñu ñibbi si waale moom la ñu bëgg a bokk ak opinion bi nationale et internationale pour interpeller ñëpp interpeller les consciences mais interpeller tam kenn ku nekk ci sa responsabilité pour wax ni loo xam ne bakkan daf ci nekk en jeu loolu dafa jar a reconsidérer lii dara jaru ko defuñu dara nag pour yombalal ko ndax ci biir li mu nekk ci la ñu dissoudre parti mu nekk lu diis ci biir li mu nekk ci lañ koy menacer loolu yeggaguñ ci ndax xëy na partie civile procès dina am pour que kenn di constitué wu te bu boobaa ci la ñuy xam kanay kan ci la responsabilité yi di situé woo ñu ngi leen di gërëm di leen sant encore une fois may gërëm doyen Habib boobu ba léegi toogul na kenn ku ci nekk leader yëpp ñi toog fii ak ñi fi toogul kenn ku nekk loo xam yaa ngi ciy dugg loo mën yaa ngi koy def ñun dañu nekk di wax ci seen tur rek waaye ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi sant ñëpp yéen itam ñu ngi leen di gërëm waa presse bi yëpp ñu ngi leen di sant jërëjëf. asalaamaaleykum mbokku Sénégal ñi ngi yëkkati kàddu goo xam ne gi xol yi neexut xel mi dalut luñ doon jullit di wekk lépp ci kaw suñu borom subhanahu wa taala dañoo gis ne réew mi toll na foo xam ne fii ku tiitut ku jàqut doo nit ci loolu lay sukkandiku di gërëm bu baax boo xam ne xam nañ fu mu dem tàmbalee waane xamuñ fu mu yem le khalife général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké yàlla ko yàlla dolli wér yàlla ko fi yàlla gën a yàggal taxawaay bi mu taxawal ko diine lislaam
taxawal ko famille religieuse yëpp ak chef religieux yi mat na sëkk. moo tax ñu war a xam ne ci réew mii di Sénégal amuñ lu ëpp suñ kilifa diine yi. fu ñu toll dañ leen di war a ñaanal, dañ leen di war a ñoŋal, ndaxte lii nga xam ne moo dal ci Ousmane Sonko damay wax toujours ne dalu politique Sénégal li ci ëpp yàlla mi ngi ko wekk ci Ousmane Sonko, ndaxte bu yëngatoo réew mi yëpp yëngatu. kooku nag mat xel mu mat ak mat kilifa moo koy xam ba war a taxaw yenn taxawaay, te réew mi yëpp la ko sëriñ bi taxawal. soxna Ayda wax na lépp, moom moo ñu ubbil bunt yi ñu àgg fa wax ak sëriñ bi bañ génnee am na loo xam ne wax nañ ko ak yéen journalistes yi ngeen tasaare ko Sénégal yëpp jot ci. la nga xam ne nag moom lañu suñuy kilifa yónni woon muy xalif général des Mourides ñu war koo jëmale ci suñu frère le président Ousmane Sonko, ñu nit lañ ca waroon def yëpp def nañ ko. li soxna yi day wax léegi ba ñu génnee ci hôpital ba moom woote na Touba rendre compte li nga xam ne moom la ñu def fa la ñu toll. parce que kilifa bu la yónnee bala ngaa wax ak kenn lam la yónni naag ci noppam ba pare nga am ci ndigal, moo tax tey ñu sañ a toog fii di wax. Ousmane Sonko Ousmane Sonko Ousmane Sonko laa wax de nekk na ci diggante bu doy waar. boo xam ne bii sax neexu la nettali. te loolu lépp nga xam ne tey jaral na ko mu sacrifier bakkanam, Sénégal moo ko jaral, moo tax mu def ko. projet bi nga xam ne yëkkati na ko ba ndaw yi xam ko, moomal ko seen bopp topp ko, moo tax muy def sacrifice bi muy def. nit ñi dañuy wax mais li mu def c'est un acte héroïque, mooy se faire violence soi-même pour loo xam ne da nga ko gëm di ko défendre ànd ko askan wi. ba tey mu nekk ci loo xam ne lii léegi mu nekk ci diggante dund ak dee. dëgg gi dañ koy wax lu metti metti, soxna Ayda wax na ko. li nga xam ne moom la ñu xalif bi yónnee biñ demee, xanaa bala ngay jox nit kay mu mën laa xàmmee sax xam li ngay dox lan la, mais dafa nekk ci situation critique. fuñ ko natt rek weesu na ko. et c'est même pas, c'est très dur, c'est très difficile pour njabootam, ay soxnaam, ay mbokk deretam, ay mbokkam yu mbokk kuréel Yewwi Askan Wi, ak des millions de jeunes sénégalais yi ko topp, ak des millions de jeunes africains, ay intellectuels ñi ëpp xam-xam ci Afrique fi mu nekk ñëpp ñu ngi koy méttitlu. ñu xamal leen nag gis nañu ko tey, ñun dem nañ teg bët Ousmane Sonko na mu nekkee du yoon. luy jot jot na, fee mu tëdd du place am. li soxnaam yi wax mooy dëgg, nañ ko bay mu dellu këram, ñu bay ko ak ay soxnaam ñu toppatoo ko.
loolu mooy dëgg leneen lu ñu leen wax du loolu on vous raconte des histoires et tout peut arriver lépp mën naa ñëw fi ñu nekk nii tout moi je n'exclus rien hein, vu l'état bi nga xam ne moom laa ko fekkee bakkan yàllaa ko yore dëgg la mais dañuy njort te lii mën nañ cee bañ a àgg waruñ ci woon a àgg sax Macky Sall il faut que mu arrêté moom mooy principal responsable li nga xam ne moom la Ousmane Sonko nekk tey situation bi bu moom ak son gouvernement et son pouvoir il faut que nit ñi xam ko bu ko neexoon suba mu dàkk parce que liñ ko teg boobu ba léegi ba mu nekk ci situation boobu injustice la du yoon alors en tout cas soxna Aïda wax na ko mënuñ ko woon a tëddaalee tey moo tax lu mu guddi guddi ñu ne danañ leen woo wax leen ko bu ngeen xamal ko Sénégal xamal ko àdduna bi. Je voudrais profiter de l'occasion pour m'adresser encore à la communauté internationale. Je n'irai pas jusqu'à les accuser, mais quand même, je suis obligé de transmettre le message de Yewwi Askan Wi à cette communauté internationale. C'est comme si elle se désintéressait de la situation d'Ousmane Sonko et des droits de l'homme au Sénégal. Parce que c'est une atteinte manifeste à des droits de l'opposant le plus en vue, sur qui repose en grande partie la stabilité politique du Sénégal. Et comme ils se disent des amis du Sénégal, c'est quand même incompréhensible, inadmissible, inacceptable que ce soit silence radio sur la situation d'Ousmane Sonko. Je profite de l'occasion pour interpeller encore le haut-commissaire aux droits de l'homme des Nations Unies. Nous lui avons écrit depuis le 14 juin pour attirer son attention sur la situation du Sénégal, demander une commission d'enquête internationale indépendante pour nous édifier sur tout ce qui s'est passé dans notre pays. Silence radio. Depuis lors, il n'y a pas de réponse. Et peut-être que s'il s'était préoccupé de la situation du Sénégal, on n'en serait pas là aujourd'hui. La CEDEAO, qui va peut-être bientôt disparaître d'ailleurs. La CEDEAO, qu'est-ce qu'elle fait pour le Sénégal? Rien, absolument rien. Ils sont toujours là entre chefs d'État, former leur syndicat. Quand ils voient qu'une situation est en train de se détériorer dans un pays membre, dans un État membre, ils ne disent rien jusqu'à ce qu'il y ait grabuge pour essayer d'intervenir. Ce sont de mauvais médecins. Ce sont de mauvais, excusez-moi l'expression, je doute de leur capacité même de... Parce qu'on dit gouverner, c'est prévoir. S'ils répondent vraiment aux qualités de chef d'État, ils doivent prévoir, quand des situations pareilles se posent, ce qui pourra advenir. Ils disent rien. Alors, les pays qui se disent amis du Sénégal, qui veulent que notre pays soit toujours cet exemple de démocratie, un îlot de respect des droits de l'homme et des libertés individuelles. Personne ne dit rien. Il n'y a que quelques organisations non gouvernementales qui agissent. C'est injuste. Et je voudrais aujourd'hui leur lancer un appel solennel pour qu'ils s'intéressent davantage de la situation du Sénégal et
essayer de voir comment trouver une solution parce que Ousmane Sonko aujourd'hui est dans un état critique. Et c'est le principal opposant du Sénégal. On ne doit pas le traiter ainsi. On ne doit pas fermer les yeux. On ne doit pas garder le silence. Parce qu'il y va de l'avenir de notre pays. Il y va de l'avenir de millions de jeunes qui croient en son projet. Et d'ailleurs, vous le constatez, depuis qu'on l'a mis en prison, il y a eu tellement de désespérance que parmi les jeunes qui partent avec ces bateaux et qui sont en train de mourir dans la mer, nombreux sont ceux qui comptaient et avaient espoir sur ce projet de Ousmane Sonko. Ça influe sur l'immigration irrégulière. Alors, une situation de cette nature ne doit laisser personne indifférente. En tout cas, j'ose croire après cette intervention du khalife général des Mourides, à qui nous rendons un vibrant hommage, un très grand vibrant hommage, parce qu'il a joué son rôle et il l'a fait au nom de tous les foyers religieux du Sénégal. Il a encore prouvé que les chefs religieux de notre pays sont des régulateurs sociaux. Ils participent plus que les politiques même à la stabilité du pays. C'est pour cela qu'ils méritent d'être protégés. Dieu les protège, c'est vrai. Mais au niveau social, ils méritent beaucoup plus de considération. C'est pour cela que je voudrais aussi lancer un appel à tous les jeunes du Sénégal, à tous les jeunes du Sénégal, à tous les Sénégalais, leur dire que ces chefs religieux, il faudrait qu'on les préserve davantage. Parce que ce qu'ils sont en train de faire, personne d'autre ne le fait. Personne. J'ai parlé tout à l'heure de la communauté internationale, elle ne le fait pas. Les responsables politiques, ils ne le font pas. Les autres lobbies qui sont là, personne ne le fait. Il n'y a que les chefs religieux, et particulièrement le khalife général des Mourides, de Touba, qui le fait. Alors, un homme de cette dimension, il faut vraiment prier pour que Dieu lui accorde une très bonne santé, une longue vie, pour qu'il puisse continuer de jouer ce rôle, parce que le Sénégal en a besoin. Je voudrais aussi, avant de terminer, signaler que vous nous voyez comme ça, mais am na ñoo xam ne nekkuñu fi ci kilifa yi bokk ci Yewwi Askan Wi ku mel ne président Déthié Fall ngeen xam ne fi ngeen ko daan gis siège am la ñu nekk, mais tey mu nga bitim réew diggante Alger ak Paris nekk ci mission, moo tax fekkewu ko, incha allah fii ak suba dana ñëw. Ku mel ne Cheikh Tidiane Youm, secrétaire général du PUR, sànq ba léegi ñoo nekkoon, mais après dañu ko woo loo xam ne lii woo bu jàmp la, moo tax mu daw dem ndee daal nañ continuer nañ def suñu réunion defal ko compte rendu après. Ku mel ni Cheikh Tidiane Dièye ngeen xam ne ni mu mel ak Ousmane Sonko, moom it mi ngi diggante Ziguinchor ak Dakar, ay teq-teq moo tax ñëwut. Ku mel ne Malick Gakou moom it mi ngi bitim réew, démb xaw ma barki démb la voyagé fekke wu ko. Ku mel ne professeur Abi Dat moom it nekk ci njàngale bi moo am moo teq-teqam moo tax fekkewul toogaay bi. Donc loolu daal mooy le ministre Moustapha Guirassy ñoo nekkoon léegi moom it vraiment mu nekk ci ay xat-xat moo tax moom it nekku fi, mais ngeen xam ne ñoom ñi fi nekk ak ñi fi nekkul ñëpp ñoo bokk yitte bi, ñoo bokk pas-pas bi, ñoo bokk li nga xam ne ñu ngi koy méttilu li nga xam ne suñu président Ousmane Sonko ci la nekk. Di am yaakaar que autorité politique yi ñoom Macky Sall danañ dégg li nga xam ne moom la khalife général des Mourides wax, ba nu ñu mën a def rek ak nu mu gën a gaawee ngir jàmmi réew mi Ousmane Sonko génn foofu, parce que am nañu pexe yu ñu ko defee. Damay wax toujours ku fexe ba Karim Wade bokkaat, fexe ba Khalifa Sall bokk, war ngaa mën a fexe ba Ousmane Sonko mii Juan Branco ñu jàpp ko bàyyi ko mu ñibbi ak yëpp ni mu demee,
kooku bu ne la mënumaa régler problème Ousmane Sonko mënuñu koo gëm te réew mi moo ko soxla ñëpp jàmm lañ bëgg bu ñëpp bëggee jàmm nag te Ousmane Sonko lu bëri ci jàmm réew mi wékku ci loosam il faut que ñu régler situation loolu daal mi li nga xam ne bëggoon nañ leen koy wax di leen sant di leen gërëm jërë ngeen jëf